aba ñu non di waxtaan c'est media tv ba sa mbokk ya ngi non c'est media tv jega ñaare bay ndjay mo ñew nonu bay ndjay bu aziz ale ndjay hein rako aziz ale mom mo ñono bu gan geey ngi gis mo tok no gaay aduna ngi ni def lu bax rek am solo bis bi naka ñep xalat naka ñep soor naku nek rek soor bis dina ñew di nga am bis bi aba mo taxaw nonu aba ngeen jakar lol gaay ñu ngi non ci auto bi di wax rek wali ñu won len wali balago sek mi ngi ci bir auto bi tok di joxe ay consigne di wax ak gaay parce que su guenné rek mi ngi non mu na xawa doy war wali mo nek ci auto bi ni ndaysan oh wala ngi ci auto bi di waxtan wala ngi ci auto bi mbokk yi di waxtan ak xarit yek am di jammi gaay ñu non du bokk ak mom nakar bi gaay ñu non dañ wax ak walé ndaysan ku nekk nga ñew di ko présenter ay condoléances am mbokk yi gaay ngi noonu ndeysaan gaay ñu ngi fii ci morgue hôpital Fann mbokk yi ñu ngi ni nag si dese wu coon sekk bi mbokk yi nekk di concerté wu di waxtaan di xool ñuy toppatoo këyit yi di toppatoo këyit yi jege ñaare yi di waxtaan di xool ban heure lañ ko war a denc fan lañ ko war a denc ndax ndakaaru lañ koy denc ndax Touba lañ koy denc ndax Tivaouane lañ koy denc xamagunu noo ngi toog di xaar ma waral ñu def live bi bokk ak yéen ngeen xam ne rek bëgg ngeen xam li fi ne bekaay mbay ngi noonu di soogee yegg si ndeysaan bekaay mbay ngi noonu di soogee yegg si dakay mbay ngi non di wacc ci auto bi cion sek xaritu ñep xaritu senegal lay wax ku yag begal senegalay dom nek aussi di begal senegalay gorom di begal senegalay ay nitam ay jége ñalam bekay mbay mi ngi and ak elage papa jeng suñu papa ji ndaysan tay ñep am leen bet ndaysaan gaa ngi noonu ndaysaan njoogu mbaay ngi noonu nekk xaritu Wally Balago Seck a ngi noonu mag Baye Ndiaye ndaysaan gis nga Baye Ndiaye ngi noonu taxawoon ak njoogu mbaay léegi Saleh Bigé Saleh Bigé ngi noonu ndaysaan tey ngéwal am na dëj Sénégal am na dëj lu metti ndaysaan tey morgue hôpital Fann bi fees na dell ndaysaan ñëpp fi nekk ñëpp fi nekk ñëpp jigéen ñeek goor ñeek ndaysaan ñepp fi nekk ndaysaan adina ngi ni da gañu demal rek maa ngi ñëw la
parce que bis bi kenn mënu sé muccu kenn mënul muccu ci bis bi kenn mënul muccu ci bis bi li am solo rek moy def lu bax ci adina ke fu koy setan live rek na nga ko ñaanal xamni yag nañu bëggal nim ñu doon bëggalé yan la sa borom bëggal ci wër ba melam yan la sa borom xari aljanna ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam yaa di wax rek na ko nek ñaanal ko ndax té commentaire yi amna solo lol partage yi amna solo waye buñu faté julli ñaanal ko parce que ku fi génn aduna bëgg nga ko la ñaanal ñaan rek lañ koy déssel dañ lañ ko ñaanal sabaram yéeram ko sabaram xalé ko aljanna ñaan yalla atté ko ci yermandem defal ko mbolam julli déssel gaay nga nonu suñu papa bekay ak sala bege ak ki nga xamni ni mom moy elhadji papa deng ñom ñoo taxaw di waxtaan nonu ndaysan ku ci nekk dem nga ci wali waxtaan ak mom ku ci nekk dem nga ci wali xamal ko ne ñi ngi bokk ak yow naqar wi ñi ngi bokk ak yow tiss way bu tiss dara senegal gep nga fi ndaysan ku nekk ngi waxtaan ndaysan press ba nga ñew nank nank bugan mo tok fele gañ mo togon na le bugan nga non di wax telephone amit ci jackson nekkon khalitu papa chon nekkon doomu papa chon mi ngi non aduna ngi ni debuté carrière ak papa chon instant bi mënul sax comprendre ndaysan mënu ka gëm ken mënul gëm li wallahi ken mënu ka gëm ken mënu ka gëm ken mënul gëm li wallahi ken mënu ko gëm ki ñen di gis muy dox ni di dem mom moy ahmed chou jackson nek xaritu wali nek frère wali nek doomu papa chon parce que mom ak amadi badiane bu ñuy débuter sen carrière ci danse papa chon lañ andal and nañ ak mom fu nek ndaysan mënutul dox tok na da fay tok ndaysan da fay tok mënutul dox ndax lan papa mo genn aduna papa mo ko bet tay mi ngi dem ci keuru deug ga bay ñu fi ñun ndaysan ku ci nekk rek so taxawé di nga am nakar di nga am lu la bet ku ci nekk di nga taxaw di nga laqatu di nga joy aduna gi ni gañu ku bax ki ngeen di gis ni jégué won nako lol moy tour xewal nonu amet ci mi ngi nonu tok na mi ngi joy wali bala go ngi non de dem gaay wali sekk ngi nonu ndaysan wala ngi nonu gaay wala ngi non di dem ci morgue bi di xol papa wala ngi non di dox ndaysan mi ngi and ak njogu mbay mo jitu wali top ci ginaam non ndaysan wala ngi non di dem mi ngi dem fur lijeenti keeti waaw famille bi famille dañuy waxtaan famille yaangi non di waxtaan wala ngi non di dem walay ngi non di dem ndaysan gaay nga dugg di waxtaan pour xol concerté wu nan ak naka lañuy def mu tanni nak buntu bi ngeen di gis walé balago sék mi ngi fofu nek fak ay jégué ñaara di waxtaan di xol ban heure lañ wara denc papa chon fan lañ ko wara dencé ndax yof la ndax touba la ndax tiawan la xamaguñu gaay ñu ngi ci waxtaan di xol nu ñuy def ndaysan aduna ngi ni demal ma ngi ñew rek la na ku nekk xaar bis bi na ku nekk xalaat bis bi nit ku nekk lepp lo muñti def ci lu baax rek nang ka xeb xalaat bis bi nga xaar bis bi waaw bu len faté abonné ci sen chaîne YouTube Lay de la commune et activer cloche de notification bobé ngéni sen ci sen écran.